chez les colocs. dégg nga li ma la wax. je te jure je vais l'amener à la maison dina dem takk sa aaw bi. ah takk sama aaw bi ñëw fii. ñëw fii ah pour ngeen wujje. waaw pour mu ñëw ah yow wujje da laa neex. pour nga takk sama aaw bi man maa la ko sant maa ngi xaar ba nga def boo koy def di génn kër gi. am teel sa loxo. ci mu naan nag may ndox yow nu ma la bañee soo ko xamoon yow jéppi naa la cim xool sa kanam bi yow doo sangu sax yow cim naa la bañ xool sa buum bi lii man dama toog sama xel nekk ci soom bi man naa ñëw togg ko. sombi bii rax na sombi bii dama ciy xeeñ gis nga xetu ñaareel la mu nar. Batterie. Kii bi lu mu nar. Batterie. Xadi la mu nar. ay la mu nar. lu mu nar. Sénégal bii ñu nekk góor yu baaxee bëri nañ fi fii. Madame Ndiaye Gonzalez yaa ngi tëdd yaa ngi relax. wala toogal bu la kenn déranger. wala maaco dof la. ainsi mu ngay nelaw. bu la bàyyi. pas du kuré bàyyil bëgg jigéen. du ko ree dina si xaj. ba ca xaj dina ci xaj bu baax sax da ci xaj de. ah parce luy que xaj man dama foofu kii. dul xaj. jógal yow jógal fële jógal. lii yàlla ma ci yemle ngay wut fu muy xaj ak fu mu dul xaj baleen nit ñi bu seen borom kër yi génne ngeen wër di doxaan seen jabar. chez les colocs. Une série chez les colocs, mardi sur la Sen TV et sur la chaîne YouTube de Cristal Vision. Votre vision devient une réalité.